moom li muy tekki comme diine ji ci arab lañ ko wàcc bu ñuy julli ci arab la ñuy wax xutba bi moom ci arab lañ ko war a wax loolu mooy li nga xam ne mooy sawaab ku ci xam nag dem nga ba sa xutba nga def ko ci wolof man naam da nga wut loo ko layee rek waaye xutba ci arab daal mooy sawaab bu ko defee dafa am lenn luñ bëgg a dugal ci xutba bi mooy li nga xam ne mu ngi xew suñ diggante ñun lenn li muy suñ mbiru adduna lenn li aju ci mbiru jumaa ji xam naa sax dama ciy def ab dagg rek su ma toogee ba jeneen jamono li bu yàlla mayeyaat li may nii ñu am luñ ci dugalaat waaye liñ ci bëgg a dugal yëpp dafa bëri bi ñuy jiital mooy li xew ci jamono ñi nga xam ne ñun ñëpp dañ nañ wala dañ na Sénégal yëpp mooy tawat ndox ku ci ne ci ñun fi ne nii soxla nga ndox te ku ci ne ci ñun xam nga ne ndox yàlla rek moo ko mën a maye waaye ku ci ne ci ñun boo nangoo ne te nangu ko wér ci yow wér ci sa xol nga nangu ne li tere taw yàlla ji yow yaa def li tere mu taw ku ci ne ci ñun def loolu ci sa xol bi te wéral ko ci sa bopp nag ne yow dong yaa def li tax tawut ñun ñëpp suñu àndoon def loolu borom bi tabaaraka wa taala wàcc am waaye man damay taxaw ne Yunus moo tere mu taw Yunus ne Ablaye Seck moo def lu tax tawut moo tax dana yéex a taw bi daal te Yunus alayhi salaam wax na ne bu duutoo nag maanaam baa yi may maanaam jur gi nga xam ne dañuy farlu ci ñax mi ak guni yi nga xam ne dañuy nàmp ak guni yi tuuti yi nga xam ne ñi ngi jàng alquran yàlla ji ak lenn ci mag ñi nga xam ne ñoo leen taxaw ñuy jàng alquran yàlla ji yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu taxawtoon ak loolu ndox du wàcc lii hadiis la bu wér ci boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bu duutoon ak jur gi farlu ci ñax mi ak guni yi tuuti yi nàmp ak guni yi jàng téere bi yàlla bi ak ñi leen taxaw ñu koy jàng bu duutoon ak loolu taw du am te borom bi tabaaraka wa taala moo wax ne ad'uuni astajib lakum innal lazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daakirin am feneen fu mu waxee ne wa bani aadama wallahu in taraka su'aluhu yaxdam wa bani aadama hiina yasalu yaxdam yàlla moo ne ñaan leen ma may leen ñi nga xam ne nag dañoo am ak rëy ba mënuñ maa ñaan ñooñu nañ xam ne bu ëllëgee yow ma xiyam dañ dajeeg man ñi nga xam ne te foofu sax ñaan li mu ko tekkee mooy jaamu yàlla borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ne jaamu yàlla dëgg-dëgg mooy ñaan fii de heure buñ jullee ba sëlmal imaam dana wax ne nañ def juróom-ñaar fukk bismillah ak benn waaye ñenn ñoo koy def ñi ko du def maanaam ñoom dañoo amul soxla ci yàlla damay laaj dañoo amul soxla ci yàlla ñi nga xam dañuy génn wàcc ko fi dañoo amul soxla ci yàlla ba duñ ko ñaan wala ñoom dañoo amul loo xam ne dafay yàqu bu tawut mu yàqu loolu laay laaj heure buñ julee imaam dana wax nañ def juróom-ñaar fukk bismillah waaye ñenn ñooy génn wàcc ko ñi nga xam nag dañ ko du dégg nag ñoom déggal naa leen ko tey ñi nga xam ne dañ ko doon dégg maa leen laaj loolu dañoo amul soxla ci yàlla ba koy ñaan wala dañoo amul loo xam ne bu tawut mu yàqu ñi ngay laaj loolu te yàlla nee na yàlla borom bi tabaaraka wa taala nee na waxtu woo ko bañ a ñaan yow jaam bi waxtu woo ko bañ a ñaan rek merandal doomu aadama nag heure boo ko ñaanee mu meral te ma ne wax na ne ñaan ci boppam mooy jaamu yàlla innal lazina yastakbiruuna an ibadati ñi nga xam ne dañoo rëy ba mënuñ koo jaam te ad'uuni astajib lakum jumla ji loolu la fa teg loolu muy benn ci lu gàtt ci wàllu ñu taxaw ñun ñëpp toroxlu ci yàlla xam ne suñuy bàkkaar dong moo tere mu taw te ku ci ne na sarse boppam ne bàkkaar bi moom moo def lu tax tawut ñaareel ba mooy gis naa fii ci jumaa ji am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy jiitu imaam yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kii jiitu imaam de xanaa dafa bëgg ñu jaaral ko karkanamam ñu wëlbati ko def ko karkanamam mbaam ko am yonent bi ni mu amee yërmande ci doomu aadama buy waxee bu demee bay jàkkaarloo nit naan ko xanaa da nga bëgg ñu def sa karkanam bi di karkanamu mbaam am na ñoo xam ne gis naa fii ci jumaa ji dañuy jiitu imaam nag boo ko jiitoo ci allahu akbar moom amul julli wala nga jiitu ko ci asalaamaaleykum su joot ak rukkoo nag soo ko ci jiitoo dañ ko sib loola sax moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam di wax
te it damaa xamut magam jëmm dugg ci jumaa nga ne julli moo la fa tax a dugg julli magam jëmm nga ne julli moo la tax a dugg ci jumaa ji kenn poñewul la ne la ñëw julli nga dem ba ci biir jumaa ji ci nekk sa imaam ne allahu akbar munoo def sa xel mi topp ci kawam li muy def nga xam ne lii def na ko nga def ndax di ko jiitu ana yow looy ut ci jumaa ji loolu jar na ba xel de te magam jëmm julli ba àggal ñu ne sa julli gi baaxul magam jëmm kenn poñewul la ne la kaay julli yaa wax ne tiyaaba moo la tax di julli moo la tax a dugg ci jàkk ji ñaareel ba mooy ñetteel ba boobu ci laay tëjee ñu julli ba beneen yoon mooy sàppe yi borom xam-xam yi dañoo wax ne soo bëgg a xam xoli doomu aadama yi xoli julli di soo bëgg a xam nu mel xoolal sàppe yi buñ taxawalee julli daal nu sàppe yi mel rek julli di noonu la seen xol yi mel loolu borom xam-xam yi ñoo ko wax léeg-léeg nag da ngay gis koo xam ne day taxaw ci kanam sàppe moom ak boppam mooy bañ ku ñëw ku dugg am na koo xam ne moom bu kii taxawee ci sàpp gi du dend ak moom am na koo xam ne bu ñëwoon bëgg a dugg ci sàpp gi gis ne diw sànga mi moo fi taxaw fële lay jaari te julli nag loolu la ñu doon jëri inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar koo xam ne yaa ngi dugg ci jàkk ji bis seen nga dugg fi juróomi yoon julli te sa xol bii luy ñuul ci sa xol bii dañu borom bi tabaraka wa taala nee na ñëw la ci dara waxuma ko de inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar maanaam julli day dindi ci xol ñëgas bépp ñëgas bu nekk ci xol julli daf koy dindi yow da ngay dugg ci jàkk ji am na koo xam day dugg ci jàkk ji taxaw ci sàpp gi moom ak boppam moom mi taxaw ci sàpp gi mooy bañ ku dugg ci fi mu taxaw am na koo xam ne moom day xool nit ku taxaw mu bañ a dugg fekk ko te borom nga xam ne ñoo wax ne boo bëgg a xam xoli doomu aadama yi demal ci jàkk ja noo fekk sàpp yi mel rek noonu la xol yi mel bi ci tegu mooy maanaam borom bi tabaraka wa taala dafa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko basiril masina fi sulumaati ilal masajidi bi noori taam yawmal qiyaamati yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li may wax hadisul qudsi la mooy yàlla lépp loo xam ne wax na ko te binduñ ko ci alquran moom la ñuy wax hadisul qudsi yàlla moo wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal julli di na leen bu ëllëgee yawmal qiyaam képp koo xam ne yaa ngi xuus lëndëm di dem ci juma di dem ci jàkk bu ëllëgee yawmal qiyaam lëndëm googu nga doon xuus di dem ci juma buñ dekkilee nit ñi ñu jóg jëm bis penc yow jéego yooyu nga doon dox jëm ci juma ji jéego yooyu dox googu nga doon dox jëm ci juma moo lay leeralal alxuraan mu ngi naan wujjoowun am na karkanam yoo xam ne buñ jógee dañuy lëndëm triis am yoo xam ne buñ jógee dañuy leer nañ borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam dañ doon dox jëm ci juma bu ëllëgee dox gi ñu doon dox jëm ci juma moo leen di leeralal maanaam fañ jëm loolu nag imaamul Xasaali yu moo ko tekki maanaam dafa wax ne leer googu ñetti leer la ko borom bi tabaraka wa taala séddale imaamul Xasaali wax ji may wax mu ngi ci Ihyaa Ulumuddin dafa wax ne ki nga xam ne maanaam noddu ci jumaa ji la koy fekk kooku boo ëllëgee yawmal qiyaam buñ dekkilee doomu aadama yi leer ak jant moom lay dekkee leer ak jant moom lay dekkee maanaam day leer nañ ki nga xam ne nag moom nodd gi ci biir jumaa ji la koy fekk kooku boo ëllëgee yawmal qiyaam leer ak weer moom lay dekkee ki nga xam ne nag moom day xaar bañ noddu mu doog a jóg kooku boo ëllëgee yawmal qiyaam leer ak biddiw moom lay dekkee foofu nag damay am lu tuuti lu ma fi profité loolu moom sew la loolu moom doo fekk benn téere bu ko bind waaye su ma ko waxee da ngeen xam ne sawaab la mooy da ngay gis ku nekk ci jumaa ji yàgg na fi lool ba imaam ne allahu akbar mu fexe ba am lu ko raw ci allahu akbar imaam ci borom mursi dafa wax ne warasat bi rakkatin maanaam julli mbooloo soo ci amee benn rakk rek am nga ci julli mbooloo ma waaye loolu ruxsa la maanaam loolu profito la diine islam am na profito loolu dañoo seenoon kuy ñëw ñu profito seen nañ ku bëgg a ñëw bëgg a bokk ci affaire bi ñu profito dugal ko ci affaire bi waaye loolu ak càggante la waaye yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir jumaa ji imaam ne allahu akbar waxuma alhamdulillahi rabbil alamin waaye allahu akbar kese su ko imaam waxee nga am benn seconde te waxu la allahu akbar am na du la raw loo xam ne ba ëj na tukki xanaa beneen waxtu waaye waxtu woo moo am na la raw loo xam ne dootoo ko jot ak loo mën a nekk nag donte da ngay ñaan su imaam ne allahu akbar baal la ngay def ne allahu akbar ndax ñaan lum do fatihatul kitab mooy ñaan alquran tout fatihatul kitab la te it li ñuy ñaan yëpp mu ngi ci fatihatul kitab alquran su ma firi woon fatiha na ma ko war a firee laa wax
fii ba jant bi so su fekkoon xam naa Fatiha fii ba jant bi so mën naa nekk ci Fatiha di fii su fekkoon xam naa ko fii ba jant bi so kon soo nee ci jumaa ji imaam ne allahu akbar nga fexe ba benn aaya raw la ci Fatiha am na lu la raw loo xam ne dootoo ko amaat feneen man la lii nag moom maa ko wax waaye gisuma ko ci benn téere bu ko bind waaye mooy sawaab julli dem nañoo dem ba julli sax bu tëw a jeex julli bu tëw a jeex Fatiha kese ngay jàng julli ñeent rakk ñaar rakk yu mu julli ci jàng du Fatiha lañ ciy jàng duñ ci jàng sax waaye léegi yow nag nga nekk ci jàkka ji nga nekkoon ci jàkka ji laa nga nekk si ñu ne allahu akbar nga dem ba Fatiha di la raw te julli gi moo la taxaw ñëw ci jumaa ji te ma ne bu fekkee da nga doon ñaan ak loo mënoon a nekk Fatiha mooy ñaan mooy julli mooy lépp wafaqana allah wa iyaakum li tariqati almuslah wa alhamana wa iyaakum li tadabburi ma alayna min alquran yutla yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin baynal asaatin wa quddaamal imam loolu dafa am lu taxawoon maanaam bu njëkkoon jumaa yi bokkut ak suñ jumaa yi maanaam buñ dugaan ci jumaa yi dàll yi ci diggante kenn yi lañ koy teg dañ daan teg dàll yi ci diggante kenn yi te xam nga dàll buñ doxee ci biti ñëw teg ko di ko teg ci diggante kenn yi fañ daan teg dàll yi foofu soobee mën na faa nekk waaye buñ mën a organiser ba sàpp bi nañ organiser wu rek ba sàpp bi baax bu ko defee kenn bi ñu baal ko distance bay na asatin maanaam loolu lay wax diggante kenn dañuy tere ko fay sàpp waaye loolu dafa amoon kii xilla ba mooy dàll yi bu njëkkoon dàll yi dañ ko daan dugal ci jumaa yi di ko teg ci diggante kenn yi te xam nga ay dàll moom fu ñu ko xas teg nit mënatu too xam ne sobe newu fa loolu moo doon cosaan waaye su fekkee mën nañoo organiser wu sàppe ba te dañuy sóoraale kenn bi rek kenn bi génn bu ko defee ñu defar sàppe bi. waaw moom laa wax déedéet dañ fi dugg. waaw nañ dugg ci diggante bi kenn bi la ñuy baal la ñuy ba rek fexe ba ko rek diggante bi dañ ci sàpp